Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. yow mi defoon xaatimul anbiyaa'i yaa dellu def xaatimul awliyaa'i yaa yónni woon muhammadul makkiyu dellu yabal muhammadul mbakkiyu kële defar quraysin ak adnaani kile defar bilaani ak soodaani kële ma yonen ya seen kiimaan ya kile defal xawsi seen xarbaax ya kële yoroon Tayba te booleeg Makka kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke kële taxaw ba xawlu toolab sunna kile fi ñu bayaat lu toolab sunna kële rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbakke jëm ci diina kële waroon ci alburax jëm asamaaw kile waroon ci gaali noon yi di kolaaw kële jaar ak gaa yi di far ay bakkan kile jaar ay at jihaare bakkan kële rayum noonam Aboo Jaal Badar kii tuubalum noonam te bocciwul gobar kële fi wàcce alquran bil wahyi kile ko bindul wasal kaamil yi kële nu wan luy farataak luy sunna kile fi jëf luy farataak luy sunna kële nu ràññe lu haram akuk ci beel kile fi ñu bàyyi haram bàyyi ci beel kële fi daa dis xamal nu yàlla kile fi ñu taalif xamal nu yàlla billahi kookaay xayrul anbiyaa'i wallahi kii mooy xayrul awliyaa'i maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma ngir mën na ma defal ngërëm te ful ma te mën na ma layal ba yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba su ma bonee it am ko doy na ak baax te bu ko neexoon mu defal ma bayre ma siiwa siiw ba mel ni Mamad Kayre te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate ngir moo ko jox lam amee moo may joxati kenn mënu la kañ yow sa géej du naxati sang bi lu ne waxoon nañ ko te maa ngi waxati yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi ya xejj ya yoroon jébbal ma seetal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma ray raas ma sëriñ bi woo man ma maaw te ngir gumbala jiite ma wan ma buur ba te pakk bu may bëgg fel buddil ma te buntu buñ may bëgg xañ baddil ma gunge ma jiite ma bawoon ma pey baay te lapputoo ma fa xamal ma buur ba wanale ma xejj ya jox ma mbir ya tijjil ma ndambu ya ma janloog bër ya te may ma kattan te yoral ma mbóot ma te bu ma yàqu la balal ma mbóot ma borom Tuuba fegal ma nattu yi fegal ma moy xamal ma atte yi te may ma may ya takkal ma ndomba ya ma fam dëggam ya takkal ma morso ya ma am ngërëm ya borom jumaa ji tekkil mi daa yi gaa ya wey takkal ma lu ma tere tekki fi yow tekkil ma summil ma manto yi fi gën solal ma te li nga leen ma sën a bit sullil ma xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma sang bi te lu ma def bu deeg ma it jéggal ma wubbil ma wuntu ya ma wey tijjil ma te bépp bunt bu ma dox tëjal ma te bërekat bu may lëjël jàggil ma bu nee nërëm bay bëgg a jóg joggil ma te mbër mu may bëgg rañaan jattal ma yokkal ma saa fan wi mu wey fénqal ma loo notaloon sa gaaya wey nottil ma borom jumaa ji loo nëraloon gaa yi fii des sottil ma sëriñ bi ngir yàlla sarax musal ma tebul ma comp jeexaloo naddil ma seree ju neex ja tee nga far ma reegal wan ma sa xar kanam bi far ma muñal foo jublu yàlla jublu foofa mbër ma foo dëddu yàlla sotti foofa mbir ma
nangul sama liggéey fobal nangul ma joxal ma yónneen ba mu jox ko mbër ma su ma nëxee tànqal sa ndox mi jar ma te saa su may bëgg a defee nu jër ma ndegam dama xondooñ nga far nandal ma sa dex gi day til tee nga far mandal ma ndegam dama ayib nga far defar ma sëriñ bi ndegam dama tooñ tee nga lay te farle ma awooka dadaa layal kuray sandarma kon man nga ma musal ci ab tàndarma yaa wuyu Yunusa doomi maata ba mu ni laa ilaa ilaa anta yaa ko musal yaa tee ba jën waray ko yaa def lu tax téeméeri junni roy ko musal ma yow Bamba ci mbokk moo ñaan muy rafetal koom te def ma jëmmi saan taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal ma taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal ma ci doomi maam jaara ma des ca Poroxaan sëriñ Mamar Jaara musal ma ci doxaan sellal suma jaamu te may ma ay doom siiwal suma tur fan ma dolay koom te may ma fan wuy wéy di wéy te may ma sutura may ma barke may ma xayma taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal ma barke borom Tuuba